Assalamualaikum warahmatullah mbokki julli di yow mi doora yam ci seen bo am solo bi ci abonné wu pour nga abonné yomb na bouton rouge bi rek ngay bëss après nga bëss cloche bi bëss ci kaw lo neexé ba paré nga bëss sem woné ni vidéo bu neex na la partager waaw Facebook WhatsApp pour ñepp mën ci jot quoi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأحمد بنياتي وإنما لكل امرئ ما نوى السلام عليكم ورحمة الله مكيني توبتي مكة تي في أسرار القرآن الكريم ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan bu baax di wég ci topp gi ak bàyyi xel di tey ñu ñëw ci sirr bu am solo muy tuul tuul koo xam ni kenn ku ne mën nga ko defal sa bopp mu doon tuul goo xam ni tuul gu wér a wér la ca du la wàññi dara yow mi nga xam ne yaa ko takk incha allah ci kattanu suñu borom muy alxuraan ju wér maanaam di tul ju wér joo xam ni képp koo xam ni def nga ko soo ko takkee ci kattanu suñu borom subhanahu wa taala lu jëm ci wàllu weñ paaka yaasi ci mel noonu dara du la ci dugg ku la jam du dugg ci kattanu yàlla mel ni jamono jee nemmeeku woon nan ci mel ne ay banditisme di dogaale nañ ci mbedd yi di nangu seen alal di leen tiddale ci ay jaasi yu ci mel noonu lu jëm ci ay jaasi ak ay paaka yu mel noonu boo defee mbokk mi lii ma lay jox ngay bind ci kattanu suñu borom boo ko defee ci kattanu yàlla képp koo xam ne jam na la du dugg da ngay bind laqad jaakum juróom ñaari yoon na nga koy bind waaye bu nekk day tàmbalee ak bismillahi rahmani rahim laqad jaakum bis moom ngay bind juróom ñaari yoon bu ci nekk nga tàmbalee ko ak bismillahi rahmani rahim bisub talaata na nga koy bind maanaam bisub talaata heure boo ko bind ci bis bi baax na mën koo xëy subateel bind ko su la neexee mën ngaa xaar bu julli tisbaar parti bind ko heure boo ko ci def baax na ci kattu suñu borom soo ko bindee pare nag ak ndoom ma nga koy def soo ko defee soo ko lemee nga wut morso bu weex morso bu weex tàll ngay wut laxas ko laxase ko ko ba dootoo gisatoo dara ci téere bi maanaam ci ket bi bu ko defee nag nga door koo aw bu ko defee nga door koo aw benn gaw rek nag la yam si kartu borom ndomb googu de boo ko takkee mën na ma waat ni képp koo xam ne jam na la jam jam boobu du dugg mu doon lu am am solo waaye lu wér a wér a wér ñu joxoon leen ko li wacc xillaa ngir ñëpp mën si jariñu ca kenn ku nekk mën nga ko defal sa bopp soo ko mënta defal sa bopp itam boo ko sante ñu bindal la ko incha allah rabbi bu ko defee képp ku yar ngàndaay du man mun si yow dara mu nekk loo am am solo ñu joxal leen ko di leen gërëm di leen sant ci topp gi di wax ne am nañ fi téere lasraar jara bari am na socc bari koo yittoo damay daal di woote ci numéro boobu ci kattan suñu borom bu ko defee daañu ci mën a am ñu leen di gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf di wax rek ngeen gën di wéy di abonné wu waaye di partager wu doy mbokk yi ngeen ñëpp mën di si jotti ci jariñu incha allah jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu assalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi julli di yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw lo neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partager waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi.